yóbbu Touba. wóorul. dëgg la wóorul. nañ ñu bàyyi ak sëriñ bi rek. dëgg la tey nag sax nag dañ koy wax ndax mbir ma. mbir ma nekkatul Touba. mbir maa ngi Ndakaaru. affaire bi amatul Touba. loolu de la sam si noonu loolu de waxuloo ma ko waaye ku ma ko waxal ma jël. moo jël sam sa ko waxoon moo ne woon loolu day waxloo ma la ko waaye ku ma ko waxal ma jël. affaire bi. waaw moo jël sem sa mag ju baax ja. moo ne woon waxloo ma la ko waaye ku ma ko waxal ma jël. Cheikh waxal na la ko. Alima man daal maa ko wax yëf yi. affaire bi amatul Touba. yëf yi affaire ba nekkatul Touba. affaire ba nekkatul Touba. affaire baa ngi fii Dakar. yàlla na Dakar fépp wér waaye ku ma ko waxal ma jël. ku ma ko waxal ma jël. jërëjëf Cheikh. parce que réew mi. Cheikh fii nu toll. kii yàlla gudd fan. ku ma ko waxal ma jël. fii réew mi toll. ñaan jàmm rek. boo xoolee président de la république da nga koy yërëm. nga xool Aly Ngouille Ndiaye da nga koy yërëm. opposition bi kenn nelawutul de. dëgg la. xoolal sunu maire bi Barthélémy Dias. moom ma ngay sunu xaw ma ban maire waaye ñun ñëwuñu benn maire ndax Barthélémy Dias. te Barthélémy nee na. waaw dina commencé séddale bi. waaw léegi mu commencé séddale bi. ceeb barang na. mi ngi nii. ceeb barang na ak lépp ak dawlin ja. lépp. waaw maire bu ne na nga def loolu.